kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. ginnaaw loolu bokk jullit yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattinu ko ay tereem ci góorgóorlu ci sàmm sunu wér gi yaram bokk jullit yi sunu borom moo cëmbartal ci ñun ay xéewalam yoo xam ne moom rek xam nu toll muy xéewal yu feeñ yu mën a teg bët ak xéewal yu nëbbu bokk na ci xéewal yooyu yi ci gën a màgg ginnaaw xéewalu lislaam mooy xéewalu wér am jàmm mucc ci mbooleem li naxal ak dund ci xeeti metit xeeti wéradi xeeti balaa yooyu yépp ku ci yàlla musal war nga yëg ne yow yàlla jox na la xéewal yi gën a màgg ndax ginnaaw lislaam amut xéewal gu gën a màgg ci jullit bi mu am ak wér moo tax lislaam ci boppam soññee ca lool boroom xam-xam dañuy wax ne wér daal mbaxanam wurus la woo xam ne mi ngi ci kaw boppam ñu wér ñi ko mën a xam ne mooy ñi feebar doomu aadama balaa mën a xam dëgg jàmm ni mu neexee na laaj ne ko yàlla xañ ñi yàlla xañ jàmm ñoo ci la ñuy xam dëgg valeur yi jàmm waaye yow miy am jàmm sax mën naa am doo yëg li nga am waaye bis boo ko ñàkkee rek xam ne ngën ji lu doomu aadama di am ginnaaw bu mu amee ngëm mooy jàmm moo tax sunu borom tabaraka wa taala soññi lool jullit yi ñu sàmm seenu wér gi yaram lii tax nit ki mën a wér xam ngeen ni ñu yàlla binde ñun suñu yaram yi daa am lu mu nangu am lu mu nanguwut am ci loo xam ne nit ki su koy def ci yaramam da koy jural ay feebar am ci loo xam ne bu ko nit ki wattandi ko mën naa nekk sabab buy tax yàlla musal ko ci wéré di sunu borom tabaraka wa taala day wax ne na ngeen lekk na ngeen naan tey wattandi ko ak yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax ne na ngeen séddale seen biir ñett bii xaaj bii pour lekk rek xaaj bii pour naan rek xaaj bii pour noyyi bokk jullit yi bokk na ci liy maye ak wér di yaram mooy nit ki di sàmm li muy lekk ak ni muy lekke sàmm li muy lekk ak ni muy lekke waaye bu dee yow lu la neex loo bëgg rek lekk te ñun ñu bari ci ñun ñi noonu la ñuy dundee li ñu bëgg la ñuy lekk du ñu xool ba xam baax na ci yaram wi wala baaxut ci yaram wi wala mën nañu jur ay feebar maadaama bëgg nañ ko rek dañ ko war di lekk bokki jullit loolu lislaam day tere loola lépp loo xam ne boo ko lekkee mën na laa juril ak wéradi lislaam da la koy tere ba noppee ginnaaw booy wattandi ko xam li ngay lekk ba noppi nga xool ni ngay lekkee waaye am na si ñoo xam ne daanaka dañuy yendoo lekk dañuy lekk rek te jëmmi organes yi ñu yàlla jox muy suñ jëmm yi dañoo am jamono boo xam ne bu fa tolloo la ñuy soxla mooy ak dallu machine la boo xam ne jamono bu ne léeg day soxla dallu bu dee yow machine bi toujours yaa ngi koy jox nga xam ne 24/24 mi ngi yëngu ngir mu sonn da ko yomb lool. lii bokk julli du ma docteur waaye ñii yëngu ci wér gi mën nañ maa dëggal xam nañ ne ni ñu yàlla bind nit ki waroo dëkk saa bu ne nga lekk wala boog boo lekkee juróom minute lekkaat waxtu lekkaat lekk déedéet bokk julli yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xaajal sa dund gi lii ak naan la lii na lekk waaye lii des nga nooyi ko waaye jamono bi nga war a nooyi bi yaa ngi koy lekk yaa ngi koy naan kañ ngay nooyi mooy kañ la yaram yi am moom noppalu gu mu war a soxla te soxla na ñun ñëpp suñu yaram daa soxla noppalu bokk jullit yi loolu tax na ba lislaam araamal lépp lu ñuy xaj ak wér gi yaram lislaam araamal na ko sàngara mii bokk jullit xam ngeen ne moo gën a gaaw a mën a yàq xol lislaam araamal na sàngara mbooleem xeeti dorog yi nga xam ne day dindi am xelam doomu aadama wala muy tax nit ki ci boppam la mu war a man dootu ko man lépp yàlla suñu borom tabaraka taala araamal na ko ba ci njaaloo mii nga xam ne tey bari na li maanaam wér di xew ci jamono fi ni nii mi ngi bàyyi ko ci néegub sëy sida ak ci aju yépp moo tax fi ni jullit bi nga xam ne tënku la ci lislaam nii waane feebar yii nga xam ne moom day wàlle di ko dal rawatina feebar bàyyi ko ci wàllu sëy moo tax bokk jullit yi lislaam daal ku tënku ci moom tënku ci am njàngal kenn du la doo wéri di waaye bari na yoo xam ne moom yàlla dana la ci musal bokk jullit yi moo tax ni ngay góorgóorloo ci xam li ngay lekk
góorgóorloo ci xam ni ngay lekke noonu nga war a góorgóorlu saa boo yëgee ci saw yaram loo xamut nga dem seeti lu mu doon. yàlla ci mbaaxam jàngoro ju mu wàcce rek wàcc na saafaraam maanaam jàngoro ju amul saafara amut benn nga ñu xam ko wala ñàkk a xam waaye yàlla moom lu mu wàccee ci wér di rek wàcc na la koy saafara. ci la tàggat ci mbaaxam suñu borom ay nit ñoo xam ne xam nañ xam-xam gu aju ci wér gi yaram doomu aadama loolu moo tax nit ki su wéree dee daa war a faju ji boo wéree dee da ngaa war a faju ji wéree di toog naan lii de yàlla ma ko teg saa bu ko soobee mu teggi ko boo dee nga ci dee yu rafetut ndax yàlla reye moom dëgg la feebar du reye am solo la feebar du reye yàlla mooy reye nit dana feebar lu yàgg lool wér doxi soxlaam nit dara lu ko def mu xëy rek faatu kon faatu kiy faate moom xool ci wér ak ci wéri dig saa bu dig bi jotee mu def ko moom sunu bon tabaaraka taala waaye teewul nag mu digal ñu képp ko wéri di nga dem faju ji bokk julli loolu warteef la nga feebar toog bañ a faju ji wala boog ngay fajoo noo xam ne mën naa sax yokk sa wéré di léeg-léeg bokk jullit yi am ci ñoo xam ne dama ragal ne dañoo xamul bakkan doomu aadama ni mu fa waree am na ñoo xam ne dañuy faj booy diglu suñu rajo yi ci dëkk bii léegi da nga naan ñii moom xanaa yàlla da leen jox document yi pour ñëw lépp la ñuy faj lépp booy diglu da nga mujj naan waa ñii moom fu jàngee te ñooñu li leen tax maye ñu am doole ba ñu bari dem ci ñoom xool loolu sax insha allah taala mooy nekk mujj waxtaan wi mooy ñu wér amee solo bokk julli di wér balaa am jaam bee mën a jaamu yàlla sax laa jaamu yàlla laa xam ne jaamu yàlla balaa nga kaa def sax na ko yàlla diglee da nga wér damay jëlee leen waaye jaamu yàlla laa xam ne jaamu yàlla kon leneen ñi ci des yëpp xëy di liggéey yeeg di dox say nekk say activités yooyu yëpp balaa mën a am jàmm daa am kon loolu moo tax ma wax ne état bi ñi nga xam ne ñoom ñoo dajal suñu alal yu bëree bëri jox leen te bokk na ci lañ leen joxe mooy ñu gàddal ñu suñu paj bokk jullit yi lu am solo la ñi ñu jiite ñu xam ne jàpp naa ne ak wér aku xam ñaar yi moom benn jiitu ci ku bëgg a sam réew mën a jëm ca kanam gis ngeen bokk jullit wér gi may wax nii waxtaane nii muy wér gi yaram balaa kenn mën a jaay téere bay dem balaa kenn ubbi bitigam di jaay da nga am ak wér bokk yi maanaam commerçant balaa mën a jaay daa am ak wér chauffeur bi oto yi gis nga télé yi lu ñu baax magasin yi lu ñu bari bu dee ña war a dem ca magasin yi wala ña war a dem ca télé yi amuñu wér lu muy jariñ te bu ñu xoolee réew mi surtout jamono bi bokk jullit yi nit ñu bari sonn nañ koo xam ne damaa jàpp ne sax ñi ñuy jiite yëguñu ko wallahi bokk jullit yi bokk na ci Sénégal jafe-jafe yi gën a métti mooy wér maanaam wér di faju te léeg-léeg sax da ngay gis ñoo xam ne ña nga seen biir kër tëdd dañuy wér de xam nga la tax demuñu hôpital ba ñu ñoo dem hôpital de la leen di xaar hôpital moo tax nu nga ñoo dem wallahi yàlla seer na bari na gaa yoo xam ne fii ñi ngi ci jamaa ji toog nii ñi ngi seen yaram loo xam te nii la tax demuñu mooy de seen poste xam ne leen xaar bokk jullit yi état bi nañu ragal yàlla ci ñun bokk jullit yi image si leen tey boo demee hôpital xam nga la lay njëkk a xaar mooy ab ticket nga xam ne bari laa docteur bi li mu lay njëkk a wax mooy dama dagg ticket gis nga boo daggee ticket ba ne ba ñëwee ordonnance ko tàmbali ñëw nag analyse yeeg rajo yeeg écho yeeg nga xam ne yow bala ngaa tàmbali sam faj te yooyu dañu xool loolu noonu faju la de écho fajut day xool loola dal yooyu analyse yëpp lu muy tekki mooy jéem a xees seet li la dal te yow bu nga seetee ba gis ko nag fekkee yow lépp li seet la koy seet lépp fekk na yow la nga yoroon jeex na am ñoo xam ne yàlla xam ne ba ñu leen bindal ordonnance fekk la ñu yoroon jeex ndax la analyse yaag rajo yaa écho ya te ñoom ba ñuy dem hôpital maanaam yéen 10 000 francs la ñu yor dagg ticket 4 000 wala 5 000 wallahi bokk julli yi dama naan est-ce que ñoom ñu ngi bàyyi xel bari na ñu faatu ginnaaw dogalu bi yàlla ñàkk am lu ñu fa yëngu leen faat léeg-léeg da gis koo xam ne day ndax xooleen dëkk bi suñu dëkk bi Touba li fi nekk ci hôpital wallahi boo da nga naan est-ce que ñun état bi respecté na wala boog suñu kilifa yi dañoo xamul li xaw fii li fi nekk maanaam li fi nekk ci population ni ñu toll
xool leen suñ secteur bii nii ñun fii boobu nga faju il faut nga dem Ndaamaatu mbaa nga dem Jannatu mbaa nga dem Cheikhul Khadim ñetti hôpital yi moo am ci dëkk bi dëkk boo xam ne dañ naan la ñaari millions jàpp millions ña nga fa dëkk poste santé yi fi nekk ak centre santé yi boo xoolee ñoom seen capacité daa am fu mu yem yow bu sa siburu boo amee ñaari fan ñetti fan képp am na moom fa àgg ba àgg dañ lay awaakee dañ laa ne jàllal yow sa niveau weesu nañu jàllal Jannatu wala jàllal Ndaamaatu waaw imagine dëkk bi yàlla xam ne lu mu gàtt juróom-ñaari hôpital waroon na fi am wala juróom wala ñeent wala juróom bokk yoo xam ne hôpital yu mag la ñu doon benn ba ci des mooy ak lu hôpital yi bari suñu jàpp gis nga nit ñi ñu ci bari seen loxo jub seen ginnaaw gis nga Seexul Xadim Mbay bari na ñoo xam ne xalaatuñu faa dem Seexul Xadim Mbay ne gis ngeen hôpital bu baax la pañ mu baax la ñuy paj waaye ku mënut jur ngay dem sëñ bi nag loolu bi ne ba am réew moo xam ne ñi man képp ñooy faju ñi mënut bari na ñu dee ginnaaw yàlla dañoo amut ay taxaw est-ce que lii bokk ji de ajur ñu wax yëgal ko kilifa yi ne leen dëkk bi hôpital yi doyut bu ñu fexe ba hôpital yi day nañ ba doy hôpital bi nañ fexe ba jël en charge ci yi nga xam ne ñoom mën nañ ko xeeti analyse yi xeeti rajo yooyu état war na ko mën a jël en charge bu su dul loolu même xeeti mutuelle de santé yi ñuy wax mutuelle yi nañ ko war a taxawuñu ko gis nga ñi yor mutuelle di ci bari léeg-léeg da nga am ordonnance dem ñoo nee naa la ñun ci boppam état bi moo ñu amal xaalis ba mënatu ñoo fay pour wane ne kon ñii ñu jiite dañuy nax nañ ñu wax dëgg mooy liggéey finance ci dëkk bi amul lu gën a ñor fexe ba nit ñi am ak wér ba noppi fexe ba nit ñi am ak wér ba noppi Touba moom damaa jàpp ne moom ñoo jël pay moom ci njàkk bi lee am pa ñu baax da nga naan waaye est-ce que lii kenn sañ na ko benn maanaam da ngay gis jigéen ji am doom de kaw laal fi mu doon amee doom balaa noppi laa wax man am naa si kaa boo xam ne jur ma koy nettali fii waaye da ngay am doom njëkk ngay dallu wala sa deret di arrêté dañ lay wàcc na am na kenn ku war a yéeg am na si ñoo xam ne ci suuf lañu amee doom suuf rek ñu dem ci lal ba ci suuf lañu amee doom gis nga bu ñu amee doom ma doom xam nga ni ñuy def lal boo xam ne benn nit boo ci nekk ñett nit lañ ci tegale ñett nit ñu am doom kenn ku wuuf sa liggéey toog ci benn lal wallahi bokk julli lii lu doy war la te maa teg sama bët man kenn nettaliwu ma maa teg sama bët sëñ bi te lii am ndaamaate boo ko hôpital yi bari imagine leen bokk julli benn lal bu kenn ni war nit ñetti nit toog ca ñu am doom ñoo xam ne yow xamuñu feebar ñu am xamuñu subhanallah lii nag bokk julli baax na te ñeer hôpital bi mënuñ ci dara mooy hôpital yi doy hôpital la ndaamaat la fay nekk xaju fa te mooy bi gën a jege gën a yomb boo demee Jannatu tey nga dee ndaamaatu moom dañ lay loolu doggali moom fee Cheikhul Khadim lu métti mel nga ndax ndaamaat ma xaw te ndax moom boo dee 3000 lañ laaj sax ma xaw woyof bokk ji fa nga jàpp ne moo gën a woyof bu dee moom lii ma fa am feneen waxi nopp bokk ji ndax lii dañuy bàyyi nii rek xale yi di faatu mag ñi faatu nit ñi am na ci ñoo xam ne dañuy faatu ba noppi subhanallah yor sam néew ci hôpital mu entré fa ba faatu ñu ne bala ngaa génne néew bi da ngay fay am ñoo xam ne si bokk ji loolu day na war de maa yor sam néew di dagg ay ordonnance di dagg analyse di faj sa lépp nga jeexal ko ka nga doon faj faatu ñu ne balaa génn nga fay am na ñoo xam ne lay tax ñu yéex leen a rob wallahi ñàkk fa man lu ñu am lu ñu fay moo tax ñu téye fa néew ba bis booba jàll ci mi am réew bokk jullit yi lii laa wax ne ku ci na il faut ñu wax ci jaaduwut yàlla xam ne jël tey it ku sama xel sa damir di dund xam nga ne lii jaaduwut bokk jullit yi moo tax nañ ciy waxaat état bi nañ xam ne li ñu gën a aajowoo ay yoon baax na yooyu yëpp baax na waaye ak wér moom fexe ba nag ordonnance mën naa bañ a defee waaye yi nga xam ne ñoo sonal ñëpp te ragal naa ñu bari loolu la ñuy wax analyse yeeg rajo yeeg écho yi ku sa soxna toll béréb moom xam nga li ma wax nii yooyu te yooyu dëgg la yu mënta ñàkk ndax moom faj mi ànd waaye daa seer ba daanaka yow li nga yor lépp ca nga koy yamale état bi ndax mun ñoo dimbale ngir yàlla gàddal ñu yooyu noonu te bàyyi ñoo ordonnance ñu yëpp kaa débrouillé allahumma la tada lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين
yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. base principale muy adresse bi nga xam Xelcom xéewal fa la ñu nekk ñëwal ba ñaari pëna nga jël tali bi jëm syndicat côté Poulailler boo ñëwee ba romb xur wi bala ngaa àgg ci miir bu weex bi rek nag foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan gérant ba di Seydina Ousmane Sourang. yeneen i information mën ngeen a woote ci les numéro téléphone 77 861 53 25 77 861 53 25 wala 75 440 93 70 75 440 93 70. wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey